lan nga ci mën a leeralal sa ay soppe sa ay taalibe sa ay nit yoo xam ne den laa bëgg pour ñoom ñu dégg ci yow xam ndax benn wax matul fu benn wax jógee rek des na beneen te attekat bi gën a màndu ci àddina du déglu benn wax rek àtte déglukat bi ragal yàlla du dégg benn wax rek na dëgg la waaye nag bu ñu déggee fële dégg la ñun am neen xel ñoo moom suñu bopp dinañu mën a xam lan moo ciy dëgg wala kan moo juum wala fan la seytaane amee doole. waaw bu fekkee coow li nga xam ne moo concerné woon Kéemaan Vision société de production boobu nga xam ne moi-même man maa ko créé barki démb rek maa ngi am benn technicien bu am lu ma doon defal mu ñëw gis adresse email bi adresse email bi nekk Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan nangam mi ne ma ah sëñ bi lii de mooy firndeel ne scène bi jëndoo parce que am na ñoo xam ne seen YouTube bi dañ koy jënd donc loolooy waral adresse email bi comme du soppeeku bu kenn tiimee adresse email bi dina xam ne scène bi da nga koo jënd mi ne ma li mooy waral ne scène bi yaa ko créer sa bopp yaa ko liggéeyal sa bopp yaa ko teete ba muy nekk xale bay raam ba ni mu yegsee fi mu yegsi su fekkee coow li nga xam ne moo concerné woon loolu am na ay leeral yu ma ci defoon ma leeralaat ko ndaxte fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin coow loo xam ne ndaw si nga xam ne moom moo ko yëkkati woon man xaw ma ko en personne dafa am kenn koo xam ne moom laa joxoon liggéey bi ku tudd Ibrahima Mbaye dëkk ca Yëmbal di wooye boppam soppe kooku moom laa joxoon liggéey bi kooku moo fa indi woon ndaw si ba mu fa indee ndaw si lañ séq ak ndaw si man xaw ma ko waaye daal lenn am na ci bés ñëw na Pape Cheikhou Fall bi nga xam ne mooy chargé de production bu Kéemaan Vision doon envoyé pass yi ndaw si mu ne buñ koy envoyé pass dañ koy dagg frais 200 nee na loolu dafa métti te ndaw si dañ ko daan jox pass ba pare yóbbaale ko ci oto Pape Cheikhou moom moo ko daan yóbbaale ci oto bi loolu yëpp amee problème am ca pour man bëgg a régler problème bi ñu woo ma taal suma oto suma kër Yoof ñëw fekk leen fi ñuy tourné ñoom bi ñu ñëwee ma laaj ndaw si numéro téléphone am mu jox ma ko ma envoyé ko Wave moom ci la amee sama numéro man ci la amee numéro ñuy liirante ay statut bi loolu amee mi ne nit ñi dañ ko war a jox xaalis depuis lors gars yi topp na ma di ma woo ndeke mënu ma jot mu ne mu bàyyi fi xale yi mu jéggi xale yi ñëw ci man ne man maa ko war a jox xaalis nangam loolu maison de production bi la woon yaakaar naa réglé woon nañu loolu ba barki démb rek am na benn magam bu ñuy wax soxna ma bañ a tudd turam benn magam boo xam ne woo na ma téléphone waxtaan ak man si njëkk ak teraanga ne ma xale bu jigéen boobu sa rakk la sa sœur la nangam ma ne ko noonu loolu amul problème tourné nañ wax jooju kon bu fekkee li nga xam ne moo jëm ci maison de production bii di Kéemaan Vision musuñu yoreel kenn xaalis musuñu yoreel kenn fukki dërëm képp koo xam ne yaa ngi liggéey biir Kéemaan lay sa àq boo defee liggéey ba na mu waree jot nga ca ñenn ñi seq nañoo ñoom teraanga ba seqatuñu woon sax fay seqoon nañoo ñoom teraanga ba nga xam ni Cheikh Ahmed ñi may woo appel normal jotuñ ma ñi ngi may woo WhatsApp ba affaire bi daggu. waaw daggoon na mais ñu ngi lay dégg. ñi nga xam ne seq naa ak ñoom teraanga lu weesu sax ay affaire pay am na doomu aadama yoo xam ne dégg naa ñu tudd leen ci coow ñooñu man bu ma wax si ñoom damay bàyyi Sénégal waxal ma si ñoom ndax jàppale naa leen ci zahir jàppale naa leen ci baatin ndax nit ki jàppale ko weesuwut nga déplacé ko dëkk ak dëkk hébergé ko sa kër yor ay njabootam daggal ko salaire taxawu ko ci zahir ak ci baatin su ngeen demee ba mënatu leen a liggéey nga ne ko da ngay dem mu yëkkati li nekkoon sa néeg yëpp jëlal may naa la yóbbu lépp kon kooku buñ la déggee ci wax ji man du ma ci participer xëy na damay bàyyi Sénégal seedeel ma sama diggante kooku beneen bi nga xam ne moom moo ci am nga xam ne moo taxoon ma def ci sorti dama doon protéger crédibilité Kéemaan Vision parce que Kéemaan Vision entreprise bi dafa collé ak man coow yi yàgg na fi am Evenprod amoon na fi coow Marodi amoon na fi coow yeneen maison de production yi amoon na si coow mais boo xoolee bii da ngay gis ne benn genre acharnement moo am mooy ay nit yoo xam ne nekkoon nañ ci kër gi ay jamono nekkee fi woon ay luuxu ba ñu génnee leen kër gi ñoom ñoo dem dajaloo former seen gang def faire face ak Kéemaan Vision
léegi nag ñooñu xam nañ ne Sénégal la ñu nekk te xam nañ ne man Cheikh Ahmed dama sañ boo ma tafee nekk ci réew mi wala nga transféré suma ay audio nekk ci réew mi man ak yow ñooy bokk fu ñuy yemb xam nga ko muy section de recherche parce que dëkk bi dafa am yoon léegi nag ñooñu xam nañu loolu moo waral dañuy dem làqatu ci ay yambar di transféré ay jur foofu wala di indi ay wax foofu looloo waral coow li bëri ci côté Kéemaan Vision mais nii fi may waxee yow tournage lañu wàcc tournage la xale yi jugee tey ñu ngi liggéey te boo demee biir Kéemaan Vision da ngay gis ne am na ay projet yu fa continué di daw ba léegi kon coow amu loolu leer na léegi sa diggante ak coow beneen bi nga xam ne ñu ngi koy dégg ban leeral nga ci mën a leeral jaami yàlla yi ñu xam. waa xam nga dafa am loo xam ne alquran moo ne woon fankihu ma taaba lakum min an-nisaa bi mu xamee ne jamono ngi dox te nit ñi mën nañoo ëppal mu réglementé ko mu ne masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftu takk leen si jigéen ñi di leen so ba mu yàgg mu réglementé ko ne masna ñaar wa sulaasa ñett wa rubaa ñeent am na ñu ne ñaar ñeenti waree ba lu mën a am rek mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ma am benn doomu aadama boo xam ne yàlla dafa dogal man ak moom ñu nekkoon mu may wooyee papa ma koy wooyee doom ñu seq teraanga bu nekk ci àdduna ma jaar ak moom fu nekk ci àdduna bis bi mu njëkkee taxaw ne ma man de su fekkoon ne ni sañoon naa dama lay wax bul ma maye jël ma nekk sa soxna ndax gis naa ni jamono jii yoruloo soxna ma ne ko loolu dafay teel te dafay am mbir yoo xam ne dafay ñaaw ma nekk ak moom di ko jàppale ci zaahir di ko jàppale ci baatin am na loo xam ne mënu ma ko wax ci internet waaye ñi ma xam ko moom xale bu jigéen boobu te dëkk fa nga xam ne mooy Thiès koñ bu ñuy wax Cité Lamine ña ma xam ko xam nañ ne jàppale naa ko moom ci zaahir ak ci baatin taxawu naa ko ci zaahir ak ci baatin investissement bu nekk ci àdduna bi def naa ko ngir moom nii may waxee ak yow Cheikh Ahmed am naa suma benn xar boo xam ne surtout Saalum la éleveurs yi xam nañ ko xar boobu mi ngi tudd Kéemaan def nañ ci 14 millions tabaski passé ma bañ këram lay fanaan ak yeneen xar yoo xam ne suma ay alal mi ngi foofu ci këram bi jamono doxee ba yàlla boole ñu ma gis ne moom mi ngi ma topp rek te man bugguma njaaloo ma fas ko soxna sama soxna la woon dama ko fas mu nekk suma soxna yaa ngi dégg bi ma koy fas suma ay mbokk ñoo ko ñaani suma rakk suma bokkal ndey ak baay moo jiite délégation bi ma fas ko bi ma ko fasee comme soxna yàlla boole ñu ñaari fan lañ ci teg wala ñetti fan mu commencé di indi ay tànki bukki ma woo ko téléphone waxtaan ak moom ne ko am na loo xam ne dafa teel te boo ko defee nit ñi danañ la reetaan te yàgg naa laa wax ne la takk ma goo gis fase ma rek moo ciy topp nga ne ma man duma ci bokk ma ne la yàgg nga maa topp pour ma takk la fekk nga ma fu ne jëflante nañ lu ne ànd nañ fu ne seq nañ teraanga bu nekk comme takk naa la nag góorgóorlu nga sëy toog ci sa sëy bii wax ak moom lii fekk balaa loolu dafa am jaamu yàlla boo xam ne ku jubadi la ku nekkoon ci benn koor nekkee fa ay yëfi jubadeem yaa ngi dégg jaamu yàlla boobu nekkee fa ay yëfi jubadeem xamante woon ak moom sama kër topp ko di ko doxaan suba ngoon guddeeg bëccëg mënut a jot ci moom message bu mu ko mës a yónnee mu yónnee ma ko bi loolu amee moom mu dem woo jaamu yàlla boobu ne ko sëriñ bi dañoo am problème parce que daf maa takk mais gis naa ni muy doxalee ak man dafa mel ni day defante ak man nangam ma ne ko defantewuma ak moom mais jigéen buñ la takkee da nga war a yem ci ay loxo pour boo bëggee ñu téye la dégg nga wax bu baax ma message ko message magam mu jël message bi ma message magam mu transféré ko genre yàlla boobu woo ma téléphone man ne ma man de message bii de dañ koo dama koo jot nangam ma ne ko sëriñ bi ma ne ko man aw ma lu may wax ak yow loolu suma vie privée la bul dugg suma vie privée daal di ko couper tourner page xam nga nit ñi dañuy jaawale entre vie privée ak vie professionnelle nit ñi dañuy jaawale loolu bi loolu amee te lendemain ga
ma woo yaayam téléphone di waxtaan ak moom mu xamal ne ma ah soxna si kat yàlla dafa dogal mu wann lor ci diggante bi dafa mel ni moom dafa jugaale yëf yi ma ne ko ah loolu moom doy na waar di mi ne ma dañoo am sax ordonnance bu 15000 francs Cheikh Ahmed déglul point bi bu baax a baax a baax a baax kum doon yow di yow ma yëkkati 15000 la ma wax te xam naa ne passe taxi yeeg yooyu yëpp dana ci bokk ma arrondir ko muy 30000 francs CFA envoyé naa la capture Wave man bi ma envoyé xaalis bi ak fi xaalis bi ñëwaatee sama compte matul 1 minute ma woo ko téléphone moom ndaw si ne ko lan moo tax ngeen renvoyé waat xaalis bi mu ne ma soxlawuma sa xaalis bugguma sa xaalis soxlawuma laa gis àdduna ak alaxira ma wax ak yaayam téléphone yaayam ne ma xëy na li mu nekk en état de grossesse bees moo waral mu ëmbee la may ko temps may ko distance léeg-léeg bu toogee ba mu yàgg lekk xar yi jeex mu message ma ne ma lekk xar yi jeex na ma envoyé ko ko ba benn bis benn xaritam woo ma di ma expliquer ne ma sama copine de nangam ak nangam ma waxtaan ak moom ci waxtaan wu rafet ne ko sa copine dama koy woo du ma jël su ma koy envoyé message WhatsApp du ko lire te yaayam nee na woon naa ko may distance parce que nangam ak nangam ba keroog wax jooju bi mu amee nit ñëpp di ma woo site internet yu bëri yi nekk Sénégal fii xam nga bitim réew dafa neex a waxee ay wax yu ñaaw site internet yu bëri yi nekk fii Sénégal woo ma téléphone ne ma y a un femme bu tudd nangam message na ma ne ma soxnaam ngoon waaye da nga ko abandonné ma leeral ci li ma leen ci leeral na leen loolu suma vie privée la pour waaw am benn jàmb yàlla bu ma woo sànq 3 minutes woo ma bëgg a teg ay programme am jël ndaw si dugal ko ci appel bi bàyyi ndaw si mu acharné wu sama kaw lu ko neex moom jàmb yàlla boobu mu retourné acharné wu sama kaw lu ko neex pare dem ci li nga xam ne mooy plateforme am pour defaat nam defoon pour jotaat lam jotoon lii dama waral coow li man su ma nangoon a nekk xarum yar xarum sarax tëdd loolu du am mais nag man Jóob laa sant surtout Lat Joor Ngoone Latiir laa Alaaji Usmaan Jëbu Jóob mooy sama maam kër Sàmbaraxi Njóobeen laa dëkk nëbbatuwuma làqatuwuma Sëriñ Moodu Gaynde borom Kéemaan mooy tur bi gën a siiw waaye Mamadou Diop moo nekk état civil yor suma ay entreprise fii ci réew mi Sénégal fii di fay TVA di fay taxe yor ay employé man nëbbatuwuma làqatuwuma lii moo waral wax ji loolu yomb na leer na gàtt na méttiwul ban message ngay jox sénégalais yi ñu bàyyi la nga dellu ci kurus gi ak jaamu yàlla yi. voilà ci nga ma fekkoon léegi sax bi nga ma woowee ne ma kii moo tax ma ne kii maanaam man li may message bi may jox sénégalais yi mooy adduna bii amul nit ku fii liggéey 10 ans benn nit ñëw yàq ko ci 1 minute loolu dafa impossible amul nit kuy liggéey fukki at benn jaam yàlla wala ñaari jaam yàlla taxaw fee yàq ko ci 1 minute boo xoolee bi ma commencé wax ba léegi utilisé wu ma benn turu jàmbur te ñoom ñëpp xam naa seen tur ku ma neexoon mën naa ko tudd te su ma ko tuddoon tey téléphone am xar parce que ay ami en commun danañ ko woone ko yow sëriñ bi fi nga jaar ak sëriñ bi waroo woon a dugg ci wax ji wala di wax laa xale bu jigéen boobu ñu monté ba tax mu génn tey di wax loolu way juróomu góor yëgu ko way juróomu góor nekkul sax ci kër ga dafa tukki woote na téléphone mais moom téléphone am mu ngi xar xam nga ko lor na ay way juróom moom si jëmmi boppam musul ñëw ci internet ay photo am ñu ngi ci internet bi fees fa xel kon ko xam nga ko lor na boppam ak lu mu ko mën a jaral li may wax sénégalais yi mooy internet réglé wul dara fa xam jaami yàlla yoo xam ne mën nañoo sëgg ñuy jaar seen kaw di leen chantage mais am na jaami yàlla yoo xam ne munuñ ko am na jaami yàlla yoo xam ne munuñu loolu mën nañ séq ak yow teraanga bu ñuy séq ak yow teraanga mais munoo def ne laxar njaay boo gàddu rek ñëw na ko defal nangam su bañee nga indi ko ci internet bi am na loo xam ne su ma ko nangu woon dootuma ñëw ci internet kon message boobu laa jox sénégalais doomu aadama nag dinaay faral di wax ne benn làmmiñ bu taxawee wax ne da nga baax même làmmiñ boobu ñëwaat taxaw ne da nga bon war nañ la laaj ñaata làmmiñ nga yor salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fi amani la kontaan na yaa Seydi jërëjëf Cheikh Ahmed jërëjëf kontaan naa jërëjëf
li tax ma jël sëñ Modou Kéemaan ci suma mën a communication la ak xam fa ma jëm. mama jigéen la am 19 ans masali biiral ko ma toog di xeexal mama Kaliphone Sall taal laay fam di xas mama moom Kaliphone Sall moo wax ne mama su amoon jom du ñëw internet te mama takkuñ ko den koo biiral tey même Kaliphone jël jigéen ju biir ju am wii mu wax teg ko ci internet ci biir néegu sëy tey man mi doon xeexal jigéen bu ñu ëmbal sànni ko ak doomam Kaliphone di xeexal jigéen bu ëmb bu am 8 mois suma fierté la man kon baatu jigéen a ngi dem ci kaw baatu jigéen a ngi dem ci kanam man duma musa teg nit ku jotee góor di xas jigéen duma ko def mais Kéemaan góor la li mu def ndaw si su rafetul masali góor la léegi même Kaliphone làq na masali xas mama tey làq na jigéen xas góor man duma défendre góor ci kaw jigéen ci àddina duma ko def mais Kéemaan kilifa la jox naa ko plateforme wax na jeex na mais message bi ma bëgg a jàllale man li ma bëgg a jàllale man mooy gis nga moom Kaliphone ni mu jàppalee jigéen bii na ko jàppalee bépp jigéen bu nekk ci jafe-jafe mu jotee ak politicien mu jotee ak njabootu Macky Sall mu jotee ak Dora Gueye mu jotee ak kum mën a doon séquma Kéemaan joxante xaalis dugguma ci détail mais baati jigéen laa bëgg mu dem ci kaw kon li Kali di def nii ndamal Cheikh Ahmed Cissé la ma di ko ñaan nag en tant que petit frère am man rakk laa ci Kaliphone nim jàppalee jigéen bi na ko jàppalee mama masali da koo katt biiral ko sànni ko masali dafa biiral mama kattu ko sànni ko nim fatee kii na ko fatee mama loolu rek mooy message bi may jàllale bugg mu jaar nekkuma ci yu ñàkk fayda yii kii la lëlee la nag nekkuma ci kenn du dégg ci suma làmmeñ Kéemaan a nekk ci dëgg wala Kéemaan nekkul ci dëgg dugguma ci man nitu intérêt la suma intérêt mooy coow li jug na naa joxe message ban message ni Kali fatee jigéen bi na ko fatee mama na ko fatee beneen jigéen neen bàyyi bu jigéen nekkee victime ñu faral góor awma plateforme bu góor ak jigéen di xeexee ñu indi jigéen di ko xas ci suma plateforme man Cheikh Ahmed Cissé awma position wu góor ak jigéen jotee ma faral góor man awma position boobu kon suma position leer na nañ message bi jàll na victime yi dañu bari Sénégal jigéen ñi dañu bari ay victime nen leen jàppale mais nag bu kenn def xeex bi kii neex na ma jotee naag jigéen moom laay faral parce que suma waay la kii safuma jotee naag jigéen moom laay faral du demee noonu dangay am objectif mooy saa su nekk nañu faral victime bi neen taxawal fàllu den ko tuumaal neen taxawal mama neen taxawal Ayda Njaay Cees bu laat Mbàkke biiral neen taxawu jigéen ñi ak victime yi lii mooy suma message mais nekk fii yéey yàbbi awma ko man personal development lay def reeloo nit ñi jàllale suma message dimbale leen kafree jaay dem kaawuma dugguma ci vie privée waxuma dama ko daan def li ma ci dugal mooy xol bu bon ak feebar rek waaye nit ku baax ku nekk bu toogee ci internet war na wax luy jëriñ nit ñi te bañ a dugg ci vie privée nit ñi ka xaste ka nangam discriminatuma kenn xasuma kenn bonaluma kenn su ma yoon nekku ci mais ni Kaliphone uufee ndaw sii tey parce que dafa biir parce que dafa am 8 mois maa ngi ko doon yaakaar mu uufee ko mama ca masali parce que dafa am doom ñu war ko mu am këyit ñu war koo taxaw loolu la défendruma Kéemaan waxuma ci Kéemaan dugguma ci mbirum Kéemaan parce que ba muy ngoro ndaw si ba mu koy takk ba ñuy wax xawma ko suma yoon nekku ci waaw kon maa ngay anniversaire yi di bàyyee nit ñi ne live kat yi nen di jàppale victime yi surtout jigéen ñi mais tey bu victime mu jigéen amee góor ga neexul la nga def ko combat bu tombee ci masali wala sa nit nga défendre kooku bàyyi kooku loolu du baax
donc message bi moo ma ci dugal man lii rek laa bëgg a jàllale nante la am su mbir amee rek man danaa fexe man nu ma ca jàllale suma message donc message bi lii la mais du défendre Kéemaan wala xas jigéen bi jigéen ji ñu ngi koy masaw ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko yu sedd guy ñaanal ko sutura di ko masaw ak fu mën a nekk duma ko woo awma numéro am awma ci soxla mais comme jigéen la rek Cheikh Ahmed Cissé mu ngi koy défendre di solliciter ak moom di ko masaw lii moo doon suma message jàll na dégg nañ ko baax na nante ñu dem lekk gâteau yi topp ca anniversaire bi yëgal dàkke bee ba moo yàgg